woote woo sunna gi moom dina leer ne ay wahabi ya ngeen du leen ay sunnit mbokk mi ngeen jàkkaarloon nag man ay ree sax damay jàpp mbokk mi nee na ci sunna lay woote nee na ñoom ñooy waa ahlu sunna nit ñi ñooy waa neen subhanallah moom niveau am ci xam-xam sax waru koo may mu wax ci diine ji mais diine ji moo amul organisation mos nañoo débat maak moom ñetti débat premier débat bi mooy daa waxoon ne tasawuf dara baaxu ci ma ne ko maa ngi nii tiir ay xale ñuy jàng alquranul karim di tari ñii mokkal nañ ci sama loxo loolu moom ci tasawuf laa nekk daa bon wala mu ne xiim mënu koo layal ñaareel ba mu waxoon ma ne nii mazhabu imam Malik Serigne Touba nekkul ci marji ma ne ko Serigne Touba li mu bind lépp bu nekkul marji amut léegi ñëwal indi lan mooy marji texte ba ma indi sax dañ ko koo bindal moom mënu koo bind ñemewu caa débat daal di daw ñaareel ba li Sëñ Muntaxa wax ne murid ci xasida yi nee na loolu moom da koy dajji moom nee na waxu baay diw sàng ma ne kon yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnam ngay dajji ndax moom daana toog ñu koy wëy di ko bàkk ba muy may ay mbubbam di may ay mbaxanaam kon ñii feruñ iji yonent bi leen di déranger jullit ñe leen di déranger moom nag li ma ci métti mooy système bi nga xam ne ñoo koy déglu te xamuñ seen diine su ko defee yaakaar ne moom nii fer na ji wala war naa wax wallahi al azim benn jour muy liir xadis bi nga xam ne gone yi ñoom wahabi yi moom la ñuy fooyee ñi ci xaw a fer iji tuuti muy man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd mu naan man ahdasa ma hadha ma lay kenn xamul lu muy wax nga xam ne du alquran ju baax ju mën a liir du xadis bu jub bu mën a liir ba noppi naan day woote woo sunna nga xam ne boo xoolee seen kanam it da nga gis radical da nga gis koo xam ne nitu fitna la da nga gis koo xamante ne nii daray jàmm daray fiix daray fierté daray ëmbal daray larde du feeñ ci seen kanam ba noppi ñu naan sunna boo gisee nag seen mbon gi mbon mooy ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñooy alfirqa naajiya ñoom ñooy ñuy dem àjjana kenn du dem àjjana ko dul ñoom ñëpp sawara lañ jëm moo tax gis nga ñoom ñooy waa ahlu sunna nit ñi ñooy waa neen seen caaxaan yi faaw ngeen bàyyi ko lii ngeen nekk du sunna alquran ak sunna jullit ñi ñëpp moom lañ topp waaye déggiinu wahabiyu ne yu bon yii ci alquran ak sunna ñun moom lañu rejeté seen déggin moom moo dawut sunna seen déggin borom xam-xam yi ahlu sunna yëpp dañoo rad seen déggin yi Ahmad Zine Daxlaan nee na fitnay Musaylima Matis Dajjal ci boppam fitnay Abdul Wahab ak ñi mu àndal fa gën a rëy kon yéen lii ngeen nekk du sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon na leen bu leen waxee yàlla nee na yonent bi nee na waaye ni ngeen di génne ci biir diine ji ni fett di génne ci fiñ ko sànnee moo gën a gaaw bu leen ñu rey bu leen ñu foontoo bu ñu waxee ngeen naan sunna boo ko dun daajar ni fii di woote wa alquran sunna rek lu tax ngeen bëgg a jël benn groupe rek bokk koo fësal ci ko nit ñi ñëpp ngeen bonal leen loolu mooy wane ci ay tappal ngeen ne